salaamaaleykum maa ngi ziar ñëpp Abdou Karim Gueye activiste membre du mouvement Nittu Dëgg alors bëggoon def benn vidéo vite fait rek quoi wax si Guinéen yi Pël Fuuta yi respect bi ma am ci ñoom sama xalaat laa si wax du ñu ay mag mais ñu ngi bëgg yàgg na tuuti mais damay wax ni damay delloo njukkal Pël Fuuta yi les Guinéens parce que gisuma raison bu tax ñoo leen manque de respect ci dëkk bi fii nii économie Sénégal Pël Fuuta yi ñoo ko yor Pël Fuuta yi ay mbokk la déjà ñëwaguma sax ci espace réew bi nga xamante ni Guinée ci la bokk ñu ñëpp ñu bokk ci quoi ñoom ñu war a nekk ay nit yu libre fii demal France nga xool ndax benn allemand bu nekk France dañ ko indil problème demal Allemagne nga xool ndax benn je sais pas kenn ku bokk Union européenne na am problème foofu noonu ñun ñoo déjà nekk di woote CEDEAO ci nga xam ne nous ne sommes pas même pas d'accord ñu bëgg fi nekk di jàpp benn ethnie leen indil problème te ñoo xam ne dañoo am jom Pël Fuuta dañoo am jom 4 heures du matin la ñuy jug musuma gis Pël Fuuta bu nekk nervi musuma gis Pël Fuuta bu nekk tricheur buy sàcc musuma gis Pël Fuuta boo xamante ni da ngay xëy nekk di nelaw ba 4 heures si ngoon musuma gis Pël Fuuta bu jaay yamba musuma gis Pël Fuuta bu nekk nervi gisuma raison bu tax ñuy manque de respect Pël Fuuta yi quand on parle des papiers là ci maire bi bu ñu jëlee ay papier jàmbur di ko jox keneen kan moo leen ko jox Pël Fuuta yi est-ce que Pël Fuuta yi ñoo dem ci maire yi nekk fa jël seen papier jël papier jàmbur di ko jox papier sénégalais di ko jox ay guinéens donc il faut respecter les gens respecter les nit yi Pël Fuuta yi ay nit yu diñ lañ gëm seen liggéey gëm yàlla ñooy jiite ci jàkka yi ñooy jiite ci jàkka yi ñooy c'est-à-dire liggéey yu baax yi liggéey yëpp ñoo koy liggéey bis bu ñu téyee seen loxo rek mooy loolu alxuraan bu baax bi sax Pël Fuuta yi ñoo koy jàng fii nii dañuy wante dëgg rek waxuma nag amul ñu jàng alxuraan amul ñu jàngal alxuraan Sénégal mais respecté leen Pël Fuuta yi Guinéen boo topp ay maamam dugg Sénégal Sénégalais boo topp ay maamam dugg Guinée kan moo mën a tàqale Guinée Mali ak Sénégal kan moo mën a tàqale kii donc nañu respecté Pël Fuuta yi man dama wax mention spéciale respect au Guinéen te ngeen góorgóorlu gën a liggéey bu leen faale kenn te on va combattre Sénégal dañu leen may jàmm Sénégal ngeen am jàmm ngeen liggéey bu leen téye seen loxo Sénégal ay torox ndax du ñu liggéey du ñu ay liggéeykat jërë ngeen jëf sa la rasul